waaye yéen état bi bu leen kenn xoqatal ñun jeunesse bi ñu ngi ci seen ginnaaw. gars yi nuyoowaat siyaarawaat rek waa Kabak waa Laafaak waa Tenga di leen yemale. ñun faale wuñu ay kap ngeen naan nguur gu bees gi toogu fi ñaari weer di woo ay journaliste. nguur gu bees gi toogu fi ñaari weer di woo ay journaliste journaliste yi ñooy ñan ba ci kaw ngay bind loo xam ne mën na jaxase réew ba ci kaw ngay bind loo xam ne du dëkk ñu lay bàyyi. Bassirou Diomaye Faye luñ ko jàppee ab publication Fadilou Keita luñ ko jàppee publication Pape Alé Niang luñ ko jàppee Pape Alé Niang luñ ko jàppee ñii ñi fi jàpp ñëpp Fadilou Keita loolu lañ ko jàpp El Malick Birame Souleye luñ leen woo luñ leen fi téye woon Waly Bodian luñ ko téye woon lan lañ ko téye woon Ngagne Demba Touré luñ ko fi doon wëree ak luñ ko jàppe woon yéen waa Cap yéen ay ñan ba ku bokk ci yéen bu fenee du ngeen taxaw ne ko da ngay fen waxoo dëgg baal tooñ Madiambal Diagne lu mu bindut fii ci lu Ousmane Sonko ci lu ñaaw yéen waa Cap fu ngeen nekkoon Madiambal Diagne l'Observateur li muy bind chaque jour ci Ousmane Sonko te du dëgg fu ngeen nekkoon yéen waa Cap yéen waa Cap maa ngi ko leen doon benn maa ngi woo sénégalais yëpp patriotes yi jeunesse bi yëpp nañ leen taxaw ñu leen maa ngi ko taxaw ci ginnaaw état bi waaw face à face ak waa Cap ñun ñii ñoo leen fi teg de luñ def ñun ñoo leen ko defloo kenn benn journaliste bu fi génn wax dëgg ku la bëgg a jaay doole ñen taxaw ñun jàppale la du boobaa duñ xool diggante journaliste déedéet journaliste du aw xeet ñun ñëpp benn lañ journaliste métier la maay wax fii du tax du ma yaa war a wax bu mu la tax a wax loo xamul Madiambal Diagne sax suur mi saaga nit ñi fii fan ngeen nekk yéen waa Cap du ngeen ko arrêté nit bu dëkkee sa kër dëkkee tooñ da ngay téye ci loxoom ne ko baal tooñ ñun lijjanti wuñu Cap jàkkaarloo nag Sonko jàkkaarloo nag Diomaye ñun sénégalais yi ngeen jàkkaarloolu yéen waa Cap man loolu laa wax bépp journaliste bu fi bind loo war a bind te teg ko ci arrogance ak xeex ñii ay opposant duñu ay journaliste seeni patron ñoo bokk APR seen nguur daanu mënuñu ko muñ lii mooy wax ji ngeen naan waa Cap nee naan ay ataa bu daal bu fi defoon ñaari fan nga duul dañ lay jàppale da ngay duul kooku mooy yoon ñaama waa Cap ñun lijjanti wuñ Cap dégg naa ko naan yéen presse bu leen kenn xoqatal waaye yéen état bi bu leen kenn xoqatal ñun jeunesse bi ñu ngi ci seen ginnaaw